gis nga nag mbiru nationalité bañ dalee am président ba tey musuñu am président bu amul double nationalité Léopold doy na rek nga xam ne académicien la France te boobu mi ngi nekk président de la République du Sénégal académicien moom français la nekkoon na sax ministre de la France xanaa xamu ne Senghor bokk na ci comité de rédaction bu constitution française ci ñu ko bind la bokk jabaram di français loolu rek may na ko droit mu nekk français donc Senghor dafa amoon double nationalité Abdou Diouf da koo am ba tey mi ngi koy am Abdou Diouf toogeewul carte séjour France dégg nga Ablaye Wade officier français à la retraite la nekk ba pare am jabari française kooku ba mu ko amee yàgg na Macky Sall mii wax na ne ba muy ñuy wote ne moom am na green card depuis plus de 10 ans te green card boo xasee ba am à tout moment mën nga ñëw rek joxe ko ñu jox la sa passeport nga dem te mboolem waa këram yi am nañ loolu am nañu kayiti américain donc Sénégal mu suñu am président bu amul double nationalité kon nuñ mënee xëy rek ni kii kat dafa am double nationalité te kenn mosu ko fi am c'est pas vrai ñëpp ko mos a am mos a yàqal kenn dara dégg nga am na sax ñu am ñetti nationalité bari na fi loolu nationalité léegi ay kayit la boo toppatoo Australie am ba Australie mën nga am fukki nationalité loolu benn en tout cas waaw loolu daal am na ci